أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله وما توفيقي إلا بالله barke borom Tuubaa ba tey mbokk yi ñu fas yéene àndaat ak yéen ci téereb Sëriñ Alxaaji Mbàkke bi tudd waxtaani Sëriñ Tuubaa wala tombi borom Tuubaa Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa jóge ci jàkka ji jubali ca daara ja ba mu yeggee ni leen baa biddanti wu leen ñu ne ko déedéet sëriñ bi ni ku bëgg wërsëg de du ko def sëriñ bi ni ku bëgg wërsëg du ko def na ngeen def bëgg ngeen tula ñu ne ko waaw sëriñ bi daal di wax ne ndaw daana ko bëgg xam ngeen ko ñu defee ne lu ñu bind la sëriñ bi tomb ñetti tomb daal di wax ni bul yéene kenn lu bon bul def kenn lu bon bul wax kenn lu bon bu ko defee loo xam ni waaye yéene na la ko wala mu wax la ko wala mu def la ko ca moom lay dellu nettali bi wér na lool nee na biddanti moo di nelaw ba fajar xar kon teel a jóg itam day yokk wërsëg sëriñ bi nag lii mu wax am na solo lool ci jamono yépp waaye jii moo ci raw mel na ni itam lii mu wax moo gën mbiru nit ñi wallahu aalam sëriñ bi nee na soxla woo leen lu leen di gunge ci bàmmeel soxla woo leen lu leen di gunge ci bàmmeel di leen fa wettali bala ngeen caa dem te moo di jëf yu yiw al iman islaam ihsaan mu ne al iman ak islaam ihsaan nag ñoo leen di gunge al iman moo di nga bañ a bokkaale yàlla ak dara al islaam moo di loo man ci li ñu la digal nga def ko al ihsaan moo di boo koy def bu ñu ci ànd ak yow nga def ko bu ñu ci àndul ak yow nga def ko wér na lool nee na sëriñ bi léeg-léeg mu ne lii moo di imaan ak léeg-léeg mu wax ni leneen ni moo di imaan li ko waral moo di leeral ak dugal ko ci xel yi ba ñu gaaw koo xam te it ñaar yooyee bu ñu wootee ci baat yi itam maana yi ñooy bokk xoolal waxtaanu fees dama la waxoon ci al iman moo di lépp lu am nga gëm ni yàlla ko dogal fii mu wax ni moo di bañ a bokkaale yàlla ak dara saa soo seetee ci ak bokkaale lu am nga gëm ni yàlla ko dogal saa soo gëmee ni lu am yàlla ko dogal itam seet nga ci ak bokkaale wallahu alam ci ak leer insha allah sëriñ bi am na ku mu masa laaj foo nekk muy tàmbalee bëgg a wax dëkk waxi dëkk sëriñ bi ko man day léeg-léeg may laaj kenn foo nekk muy tuddi dëkk dama bëggoon ku ma ci laajati rek mu ne maa ngi ci waajib dama bëggoon ku ma ci laajati rek mu ne maa ngi ci waajib ak man doob di sonnuy noppalu ci mu baax daal di ni gee sëriñ Banji Njaay radiyallahu taala anhu ni ko ana yow foo nekk mu ne ko maa nga fa nga ma bawoon sëriñ bi ree ni ko waa joojee la sa maanaam moo la sa waxin waaye kon loolu mu wax ngay wax mu lay firil sax moo di xamal waajib mooy lu war man doob lu ñu sopp mu baax lu dagan wala alam sëriñ bi nee na al iman ak islaam ak ihsaan bu diine dee ak càllala ñetti jaaro lañu yoo xam ne benn mënu cee dem wacc moroomam ndax ba ñu santaane ñépp am iman bu ñu waxutoon ci xol ku mu neex nga ni ñokket ni ab julit laa waaye boo ko waxee ñu ne al iman ci xol lay nekk bu fekkee al iman ci xol lay nekk te xolam kenn gisu ko dañu naan nañu seet al islaam te moo di ay toolam ñëw fekk ko ñaq wa dale ca bopp ba daanu ca tànk ñu ne wax na dëgg nañu seeti al ihsaan te moom ci lépp lay nekk ñu xool jëfam lépp yàllay kese tax ñu ne wax na dëgg nettali bi wér na lool xoolal aaya yi qaalatil arabu
قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم إلى آخر آية والبي كأنما التوحيد في الحال روح لدين الله ذي الجلال وجسمه الإسلام والإحسان لباسه الذي به يزدان والله أعلم. sëriñ bi nee na li fi nekk moo di lu mat a def ak lu matuta def ak lu ëpp def. daal di wax ni li mat a def moo di jaamu yàlla tabaraka wa taala dana la jariñ ci àdduna ak ca àllaaxira. li matuta def moo di fo du la jariñ ci àdduna du la jariñ ci àllaaxira. li ëpp def moo di mooy yàlla tabaraka wa taala dalay alag ci àdduna di la alag ci àllaaxira. wér na lool. xoolal aaya yi sunu boroom wax ni wala nusiqannahum min al adabi ladna duna al adabi al akbar laallahum yarjiun ak aaya bi wa ma xalaqna alsamaa wal arda wa ma baynahuma laacibin wallahu aalam. waxi sëriñ bi ci xam-xam sunu boroom nee na innama yaxsha allaha min ibadihi al ulamaau inna allaha azizun xafuur sadaqa allahu alazim. Sëriñ Tuubaa nee na xam-xam ñaar la, buy jariñ ak buy lor. biy jariñ dalay wommat jëmale àjjana, biy lor dalay wommat jëmale sawara. wér na lool. sëriñ bi nee na xam-xam ñaar la, bi lay jariñ ci àdduna ak alaxira, bi la dul jariñ ci àdduna ak alaxira. bi lay jariñ ci àdduna ak alaxira moo di li nga xam ci lu baax di ko def ngir jëm yàlla tabaraka wa taala ak li nga xam ci lu bon di ko moytu ngir jëm yàlla tabaraka wa taala. nee na bu nit ki dee génn àdduna lu dul ñaar yi du ànd ak moom. li mu defoon ci lu baax moo koy tàbbal àjjana, li mu bàyyi woon ci lu bon moo koy musal ci sawara. nee na nag lu dul ñaari xam-xam yii nag dana jóge ca kaka xam dellu ca téere ya dellu ci alquran, jóge ci alquran dellu ca lawhul mahfuz. lii moo di xam-xam bi muy wax ci alquran. moo tax mu naan waxul rabbi sidni ilma ak kam min fiatin qalilatin galabat fiatan kathiratan bi isnillah. moo tax mu ne li tànnkat bi tànnal ka mu tànn moo di lañu tànn ca mboolem yëf yi, te moo di xam-xam bu am njariñ. wér na lool. sëriñ bi nee na xam-xam bokkul ak xam yàlla. bokk na ci misaali xam yàlla sunu boroom boo gisee aw jiwu xam fa muy mujj bu saxee, ndax dana rafet ak dana ñaaw ak yeneen ya cay sosu. wér na lool. nee na sëriñ bi da koo misaal ci jiwu, waaye naka noonu ci nit ñi, ndax ñëw na lu bari lool lu muy xibaar ci ay waxam loo xam ne danoonu toog lu yàgg door ko gis, te noonu mu ko waxee lay amee. lii nag dana gën a saxal firukuk téere yi ci moom, te moo wax ni zintu lizil kalaami axsana kutub qabilaha wa bi yufassirul kutub. ba tey nee na kon lii mu wax ci faydul ganiyil mughni te ni wa alima al ashyaa qabla al kawni man jaala al muxtaara nuur al kawni. gis nanu ni mu firikoo ci xibaar yi muy xibaar yu yegseegul. wallahu aalam. sëriñ bi mas naa woo maam Cerno radiyallahu taala anhu boole kook ay nit ni ko dama bëgg nga ànd ak ñi ngeen dem raxasal ma sama der. mu ne ko ma yow sab der am na lu ñu ci raxasa. sëriñ bi ne ko kay doomi soxna yi dañu ni dama fay jàngu yi, ma bëgg nga ànd ak ñi xamal leen li ma la xamal, su ko defee danañu xam dama fay jàngu yi am dama leen a taal. wallaahi fa yoo jàngu yi danga leen a taal. daa di wëlbatiku ca ñooñu ni leen
njàng mi ma leen di digal dama bëgg mu bañ a yàq ca liggéey ba dara. dama bëgg ngeen doon paaka te bañ a doon gobar. paaka day dagg ñaari wet, gobar genn wet. wér na. moo tax mu ne la mel na ni at yi nu toll nun lii mu wax leer na lool ci nun. wallahu taala aalam. am na ku ma sa jox sëriñ bi ab kaamil. sëriñ bi ni ko lu jàng xewwi téere yi nanga leen jàng door a jëm fooy jëm, te mooy al axdari, al risaala, al ajrumi, as sanusi. wér na. loolu moo di gàttaluk nettali bi. laxdari yu mooy al jawharu nafis, ajrumi yu moo di saadatu tulaab, as sanusi moo di mawaahibul qudus. waxin wi danañu ci jàng teggiin, ndax sëriñ bi tuddul tur yi mu taalif. wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaara lahu nee na ku yéene aw yiw mi ngi mel ni ku amu jiwu jiko. wax aw yiw moo di bay ko, jëf aw yiw moo di góob ko ak dajale ko. wér na lool. sëriñ bi mas naa ñëw wajja ab dëkk la. ba mu toogee ca penc ma dégg jigéen juy jooy. mu woolu ko mu ñëw mu laaj ko looy jooy. mu ne ko dama amoon doom ju jigéen mu dem ba toll ci dem kër faatu. sëriñ bi ni ko dañ la ko dénkoon am dañ la ko mayoon. mu ne ko xanaa dañ ma ko dénkoon. sëriñ bi ni ko dénkaan duñ la dénk dem ba di ko fob ku nekk di ca dégg sabaat. day mel ni danga ko fasutoona delloo. wér na. nee na lii waxi ku yegg ci boroomam la. su ko defee warees naa xam ni jamono ju nekk ku yegg ci yàlla tabaraka wa taala moo war di wax. ñi yeggul wala tolluñu fa mu toll di ko déglu. bu lii amee lépp jag, bu amul nag wala yas billahi taala. sëriñ bi nee na ku dul tooñ du fayu. yaa ngi ci sange su amul bunt. saa soo tàmbalee fayu sàqi nga bunt. daal di wax ni dama mus ci ñu tooñ ma muñ loo xam ne moo tax ma di leen digal ku ñu ci tooñ muy muñ. ndax dañu ma tooñ ma muñ, ñu fayul ma fay ma. wér na. nee na singe wala tata moo di kaaraange. wallahu alam. nee na lépp loo gis ci àdduna li ci ëpp ak fayu la wala ak fay. sunu borom itam mooy jëf ci mbindeef yi. xoolal aaya yi. wa zannuuni id dahaba mugaadiban fa zanna an lan naqdira alayhi ila axiri aya. ak faltaqamahu lxuutu wa huwa mulim fa naadaa fi zulumaati an laa ilaha illa ant subhanaka inni kuntu min alzalimin. ak fa nabasnaahu bil araa'i wa huwa saqim ila axiri aya. sadaqa allahu alazim. Sëriñ Tuubaa nee na buñ la tooñee nga muñ ngir yàlla dalay fayul tooñ gi fay la muñ gi. waxi sëriñ bi ci ab xol yawma laa yanfau maalun wala banuuna illa man ata allaha bi qalbin salim. sëriñ bi nee na ab xol bu dee wëndeelu ci xalaat nguurug sunu boroom bu nëbb ki bu dellu see yu fàddu lay ëndaale. bu dee wëndeelu ci yu ñu xaraamal ak yu ñu sib bu dellu see ay ayib rekk lay ëndaale. wér na lool. sëriñ Tuubaa nee na ab xol bu ci yiw nekkul te ay araf yu bari nekk ca da koy dolli ak muuru. nee na ab xol bu ci yiw nekkul te ay xaraf yu bari nekk ca da koy dolli ak muuru. misaalam moo di garab gu weex ba noppi naat ga da koy dolli ak weex rekk. bu fekkee nag
nee na bu fekkee nag ak yiwa ku texe ma nga ca xol ba, bu ca ay xaraf yu bari nekkee da koy dolli ak leer aku neexit, mel ni garab gu neex ay meññetam naat. ikam nag saa su tàbbee ci am nopp ba jàll, nee na ikam nag saa su tàbbee ci am nopp ba jàll nopp ba ba yegg ca xol ba, ñaawte foofa sax da koy dàq, daldi tasaaroo ca yaram wa, boroom xol ba nekk ku yiw amuk texe. mbokk yi nettali bi wér na lool. nee na lii dana xamle bu wér ni jàng am nañu mu baax ci ñoom ak ñoo xam ni am na lu gën ci ñoom. ba tey li mu wax xikam dañuy xamal ni ay waxam ku koy déglu faw ngay jariñu. wallahu aalam. waxi sëriñ bi ci bari ay wax lii ab xadis la. sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri falyaqul xayran aw liyasmut, rawahul buxaariyu. sëriñ Tuubaa nee na nit ñi ñetti xaaj lañu: ku yew ak ku dof ak ku gàtt xel. nee na ku yew moo di kuy jaay wurus ci lu ko gën a gànjaru, ndax day wax lu baax ciw làmmiñam wala muy dikkar wala mu noppi. ab dof moo di kuy jaay wurus ci aw xal wala jaan wala jiit. nee na ndax day bàyyi wax lu baax ak i dikkar di wax lu bon wala muy jëw aka wax waxi caay-caay. ku gàtt xel moo di kuy jaay wurus ci ab doom wala suuf wala ay sagar, maanaam wala ay sagar yu ràpp wala ñax, ndax day bàyyi wax lu baax di waxi neen ak lu amul njariñ ak lu ko amalul njariñ. wér na. nee na war na nuy bàyyi xel ni am na jaam yu tedd yu sell yu ànd ak ñun alayhimu salaam di bind lu ñuy wax doonte waxi neen la. sunu boroom wax na ko ci alquran ni wa inna alaykum la xaafidina kiraman katibina yaxlamuna ma tafaalun. dellu wax ni maa yalfisu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, wallahu a'lam. waxi sëriñ bi ci ku bëgg a yegg ci yàlla. sëriñ Tuubaa nee na wa man taallaqa bi waasilin wasal wa man taallaqa bi aksihin fasal. am na ku ma sa wax sëriñ bi, dama bëgg a yegg ci yàlla. sëriñ bi ni ko ndax mokkal nga ida jaaka al munafiqun, mu ne ko waaw. sëriñ bi ni ko taril. mu tari ba yegg ci xaalu nashhadu. sëriñ bi ni ko taxawal, ñeent yooyi ñoo dox sa digg ak yàlla tabaraka wa taala, te mooy an nafsu al saytaan al hawa ad dunya. wér na. arafi nashhadu la koy junj. wallahu a'lam. sëriñ bi nee na lépp lu yeggale ci yàlla tabaraka wa taala buntu la, lépp lu dul yeggale ci yàlla tabaraka wa taala kiiraay la. mbokk yi nettali bi wér na lool. waxi sëriñ bi ci ku yegg ci yàlla. moom de wax na ni lillahi qad wasaltu inda galwa wasanani amma yajurrul balwa. sëriñ Tuubaa nee na ba lislaam feeñee ba yowmal xiyaamati. mbindeef mu taxaw wax ni yegg na ci yàlla tabaraka wa taala ni ma ci yegge ci moom ne leen ko fen nga. mel na ni dëkkaaleeg yàlla tabaraka wa taala ab jaam mënu koo weesu, te moom daa dëkkaaleeg boromam ci lu sax. wax na ni lastu asukku abadan fi kawni jaaral badia ajaban lil kawni. loolu nag yéem na malaayka yi alayhimu salaam ni mu yéeme yonent yi alayhimu salaatu wasalaam, moo tax mu ne ajaban lil kawni wallahu a'lam. sëriñ bi nee na ab jaam bu jubloo boromam di topp ay ndigalam di moytu ay tereem ba yegg ci moom, bu ko nee sama borom dama bëgg nangam, mu ne ko sama jaam bi fobal. bu ko nee dama ragal nangam, mu ne ko bul ragal, mucc nga, ndax moo bind lépp te man lépp.
bu fekkee dama bëgg lu mu ko tànnal la mu daal di ko koy andil na mu ko bëgge, wa illaa mu wattee ko leneen lu gën ci moom. bu dee lu mu ragal itam mu dàq lépp wala mu dàq la mu cay ragal ba mu mel ni sawaras maam Ibrahima wala géejug Muusa alayhim assalaam. wér na lool. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi